asalaamaaleykum mbokk internet suñu people mbégte contentement la ñu am comme nañ koy defee saay su ne damay faral di wax naan chaque 2 jours wala chaque 3 jours si biir semaine bi dinaa def pour le tout daal di jàkkaarloo ko Cheikh Nachir ñu daal di yaatal daal di waxtaanee li nga xam ne wax dëgg neex fa yàlla moom moo xew ci réew mi li nga xam ne moo xew ci réew mi ak bitim réew ñu daal di ci waxtaanee daal di koy yaatal ndax tamit koo xam ne ku yàlla baaxal la lépp lu mu wax mu yem ak lu ñuy gis dafay baax chaque 2 jours wala chaque 3 jours ngeen daal di jàkkaarloo waxtaanee réew mi Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bàyyi nga ne mbokk internet. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi nuyu mbokk internet di nuyu mbokk réew mi di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi ak waa jàngu bi di nuyu képp koo xam ne yaa ñuy siifur ci chaîne bu mag bi nga xamante ni moom mooy sunu people ak Nazir TV nga xam ne jamono bu nekk rek ñoom ñaar ñoo may jël di ma génne askan wi di ma déglu may wax ay njariñ ci réew mi ñu ngi leen di déglu incha allahu taala ci seen question yi. acca Cheikh bi ku ne xam ne ne actualité jamono ji ni ci actualité la ñuy wax actualité moom actualité làmb la ku ne xam na ne wax dëgg ñax fa yàlla ñetti combat taxaw na combat yoo xam ne ñu bari dañoo jàpp ne mystique dina ci bari ku ci mel ni combat Balla Gaye ku ci mel ni combat wu Sa Thiès waaye ku ci mel ni combat wu Eumeu Sène mu nekk ñetti combat yoo xam ne kenn ku ne si ñun jàpp na ne mystique dina ci bari lool yow tamit yow la yàlla baaxal ba tax ñun buñ jàkkaarloo ak yow suñu xel dina dal ndax lañ ñuy jox dafay yem ak lool loo xam ne mën nañ ko dégg Cheikh bi doo gisee combat yooyu. waaw alhamdulilah beneen yoon damay wax ne làmb moom yàgg naa di ci wax du ma ci gan te làmb li ma ci yàgg di wax yépp yéen ñii di ma topp nga xam ne lépp lu ma wax rek génn ngeen ko mu tasaaroo ci àddina bi musuma leen wax ci làmb loo xam ne tegoo leen seen bët yàgg naa fi wax ay yoon yoo xam ne diw day daan diw diw day daan diw waaye yooyu yëpp nag démb ci guddi benn kilifa gu mag daf maa woo koo xam ne Sénégal ñëpp ko xam te tey jii su ma waxoon turam ñëpp na xanaa déedéet kooku moo ma wax ne ma li ngay wax yaa ngi koy teg ci xam-xam te mi ngi leer lépp li nga wax nit ñi teg nañ seen bët waaye bàyyil di wax ne diw daf koy daan parce que man mii sama jëm bopp bari na ñu may oo ci loolu mu leen di métti am na ñoo xam dañ lay oo sax di jooy suy mel noonu yooyu nag man dama am ay soppe am ñu ma bëgg am ñu may siifur am ñoo xam dañ may ñaanloo yàlla gëm ma yenn yi su ma ci waxee mu kontor la nga xamante ni moom laa wax ñoom dañ ciy am gàcce dañ ciy am rusaange yooyu nag ñu si bëri woo nañ ma ñaan ma ci moo tax combat bii muy Siteu ak Balla wala muy Sa Thiès ak Sarko wala muy Eumeu Sène ak Franc xam naa kii daan waaye du ma jaar ci tur yi waaye ñi am xel nag laay waxat su ma junjee ñoom dinañ xam ndax bëggatumaay blessé kenn ci sama làmmañ bëggatumaay blessé kenn sama kàddu gi nga laaj ma nag ci combat yi ndax man combat dama koo xam nekkul lu may làmbatu xam nga doon sëriñ toog di wax wala di seet rek yomb na waaye xam làmb di dund làmb man dama koo xam di ko dund sëriñ laa nag waaye xam naa làmb dama koy dund kenn ku ci nekk ci ñun am na sa sport boo xam ne moom ngay chiffre man làmb lay chiffre dëgg la xam ko bu baax dëgg la may njëkkee ci combat bii nga xam ne ginnaaw suba la combat bi muy Sa Thiès ak Sarko combat bu doy waar a ngi noonu boo xam ne maa ngi gëñ ci alxuraan li nit ñi foog ak li am du doon benn waaw déet surprise day am lambu renu ñambi la fañ ko foogee rek lay damme billaay li si beneen bi si des mooy seen signature bii ñu mujjee def waaw Cheikh bi signature bi tàng na lool jaay na lamb ji lool sax nga taxaw fa de Cheikh bi foofu faaw nga yaatal waaye am na si yoo xamante ni képp ko am baatin tey xool di nga xam parce que am na si yoo xam ne bu naree am nit ki si boppam dina am nu mu jëfee ba nga xam ne kii lii mooy lii damay wax ne Sa Thiès moom lim indi keroog si signature ba su fekkee ne moom lay indi si làmb ji du baax man maa la wax lii mais man tamit Cheikh bi dama ne est-ce que nekkul stratégie bu mu laal rek pour merloo ki nga xam ne su ko indee si làmb ji laa la wax du baax si moom te na moytu te na bàyyi xel bu baax su bëggee daan Sarko daf koy jox cër su bëggee daan Sarko day ànd ak dal su dalu joxul ko cër du ko daan mukk te jamono ji may waxee yoon nii Sarko dafa taxaw Sarko ku ñu sampaat la sampoon nañ ko waaye dañ koo sampaat te ko am gàllaaj la nag ku am fit la ku xam li mu bëgg la te ku xam li muy def la donte ne lii ma la wax nii mi ngi si Sa Thiès waaye na bàyyi xel bu baax gona Grand Yoff bi na ko bàyyi xel foofu noonu loolu fa laa si yem mais Cheikh bi noo gisee kàddu yi keroog yi mu yëkkati ba mook Modou Mbaye ñu nekk foofu noonu di buma xante ak yenn affaire yi ndax ñu bari nee nañ kii du Sa Thiès dañ kaa xabtal waaw yooyu mais yow loolu noo gisee mooy li ma la wax nii rek lépp lu muy defati
muy ci signature rek ci biir géew ba na ànd ak dal su bëggee yegg fi magam ji yegg na ànd ak dal dara rek mën ngaay signature yëngal def lu nekk diggante moom Modou Mbaye rek ñoom ñaar ay waay lañ comme ay waay lañ kenn du ci dugg dëgg la de kenn du ci wax dara buur géwél génn ne Sa Thiès da kaa saaga te waru kaa saaga waaw da kaa saaga te waru koo saaga man xam nga saaga yi comme dégguma ko te awma ci benn preuve benn dalil buy wane ne saaga na ko du ma ci mën a wax waaye buur géwél nag moom ci làmb ji la bokk nañ ko bàyyi xel kilifa la ci réew mi ci wàllu làmb kuy wax lu baax la kuy def jëf lu baax la kuy rafetal la yaa ngi dégg wax ji waaye buñ ne saaga na ko te man gisuma saagu dégguma ko du ma ci mën a xuus su fekkoon ne Sa Thiès dafa génn maa ko saaga ma wax ak moom ndax géwél yi kat dañoo am cër si réew mi nañ leen bàyyi xel géwél yi ñoom dañoo am cër si réew mi ci biir ak ci biti dëgg la ndax mënuñoo ñàkk si réew mi te waxoon naa fi ne géwél moom képp ku koy bañ wala nga di ko doye dal di ko soofantal dangaa baaxut ku baax ku nekk di nga bëgg géwél ku baax ku nekk di nga sopp géwél foofu moom loolu laa ciy wax ñi ñëw nag ci combat bii nga xam ne moo ci topp muy Siteu ak Balla Gaye combat bu doy waar a ngi noonu bu kéemtaane ñoom ñaar nag gisal naa ci kenn koo xam ne ñu ngi ko digal saraxu ganaar lañ ko digal damay wax nag ganaar googu moom na ko saraxe rek te bu mu ko rey moom bu ko reyee rek musiba am bu mu ko rey mukk nag man maa ko wax lii man xamul ma moom man xawuma ko moom ñii jàkkaarloo moom xamul ma waaye lii ma koy wax ni bu ko defee du baax ci moom ganaar gi na ko jël rek sarax ko te yem ci te ñaari mbër yii muy Siteu ak Balla am na ci koo xam ne am na jàngoro ci combat bi te billaahi li si laa ilaaha illallaa maa ngi gën ci alxuraan mu màgg bi lii may wax ni lu wér la jàngoro lan la jàngoro boo xamante ni mi ngi ci benn mbër bi te problème mu tànk la te billaahi li si laa ilaaha illallaa ñoom ñaar bu ñu ma déggee dinañ xam ne kenn ci ñoom am na problème tànk barki alxuraan karim te bu ma contacté balaay làmb ji loolu dina saafara ñaan yàlla damay wax ne amul lu mu mënut amul lu mënta din lu mënta saafara amut dañuy wax ne lépp nit mën na koo def ñaan mën naay def lépp sëf dee deegu taxaw sax ñaan mën na koo fomm kuy wax loolu xamoo ñaan turu yàlla yu wér lañ yor ñun lii ma lay wax ni bu ko diggee oo ma téléphone saafara boobu jàngoro boobu danañ ko saafara te bu ko bëree waalee kooku noonu adversaire am xam ko bu ko ci sogg di ko daan kooku moom maa la ko wax beneen bi si des mooy Sa Thiès mooy Siteu kuñ samp la jamono ji mën naay daan fukki Balla Gaye juróom waaye Balla Gaye mën naa daan téeméeri Siteu nag moom Balla nag jamono ji xam na doole taxaw na Siteu am na doole taxaw na ku nekk am nga ginnaaw waaye Siteu nga xam ginnaaw goo xam ne musu koo am moom te séeréer li ngemb nañ ko nekk nañ ci ginnaaw te mooy seen yaakaar nag jamono ji ñu toll nii fa Yékini tolloon samp fa la Siteu toll képp ku koy jël te sóoraale sa bopp Siteu la daf lay war jéggi la su lu gaaw a gaaw xam naa kii daan na comme ni ma la ko waxee fee waaye tur bi du ma la ko jox te buñ fayee micro ma wax la ko bëggatumaay wax di woy daan di yàq moralu nit ki dëgg la de di yàq fansami di seen xol yi di métti dëgg la de ñi ma ñaan loolu dañoo bëri waaye rawatina démb ci guddi benn kilifa gu mag a ma xoo na ma bul wax loolu mais Cheikh bi jàpp ne combat bi nii combat bi mystique da cee feeñ dëgg muy Siteu Balla Gaye ñoom ñaar seen combat coono bari na de Cheikh bi ñaar yëpp ci feeñ mystique a ngi ci dooleen ci mystique a ngi ci dooleen ci te ñaari yëpp képp ku am fit taxaw rek daan sa morom loolu kenn du ko wax Balla Gaye ku am fit taxaw rek daan sa morom làmb ji nag lu nekk mën naa ko wax Balla moom man ngaay bañ a arrière bés bu ñëw nga arrière lu nekk xew na mais noo gisee Aziz Ndiaye dafa mel ne ni moom wax dëgg neex yàlla côté mystique moom taxaw na ci bu yàgg ndax nee na ki nga xam ne moom mooy Siteu bu demee si sëriñ leen rek lay ñaan mooy yàlla na Siteu taxaw jour combat bi bu mu arrière benn yoon lañ foog ci Siteu nag mën naay bañ a am ci combat bi man maa la ko lañ foog ci Siteu mën naay bañ a am ci combat bi Siteu dama laa wax na la dañ koo samp te gis nga kuñ jox fit ko xam fit ñu jox dolli la fit ko xam gàllaaj ñu dolli la gàllaaj ko xam samp ñu gën laay samp kooku damay wax na lépp loo xamoon yokku na Cheikh bi wax dëgg neex yàlla combat boobu pour man combat de mystique la dëgg ndax Balla combat am yu bëri na ko mais mystiquement la ko gagné yooku dina jëf fi ñu ko foogee wut maa la ko wax mais Cheikh bi Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Franc ñaar ñooñu tamit caaxaanun de Eumeu Sène Franc tamit gàllaaj am na fa waaye entraînement dëgg ku ko ëppale di nga daan sa morom te jamono jii may waxee yéen nii la ma wax sa Siteu moo feeñ ci Franc jamono jii ñu toll ni guddeem la ku ko ci moytu wut
respecté woo ko dafoo entraînement ba ci war ñaan loo yàlla ñaan yàlla bu ci war boo ñëwee daf lay falaxa teg la fële mon franc Eumeu Sène nag màggatum gaynde la waaw mën naay nag ku ne si làmb daan la dese na ay ngalañu borom doole ju ne mën na laay daan mën na bëre dese na ay ngalaju am na fit mën na xeex njàmbaar la njàmbaar ngi si moom kon daal Cheikh bi fu mu ne nii moom làmb ji moom moo fi taxaw actualité làmb daal laa gis ne wax dëgg neex fa yàlla fu mu ne nii mu ngi développé Cheikh bi noo gisee làmb ji ni mu développé waaw làmb ji ni mu développé man damay wax ne sax man damaa desee doy gis nga làmb jamono ji ni muy doxee sax neexuma làmb dafa war a gën a kawe war a gën a ñoŋ war a gën a yëkkatiku ndax ndaw ñi amuñ dara ñoo xamante ni seen lépp làmb la mooy seen xëy mooy seen ngont làmb ji fañ ko war a teg nañ ko fa delloo dëgg la yaa ngi dégg wax ji dëgg la de ñi nga xamante ni nag ñoom dañoo nekk si MMA bi ñu nekk si làmb ji te làmb di leen may dara te ñekk champion nañ ba MMA bi fële te ñëw continuer li nga xam ne Modou Lo moom buñ ci dugg ay siti yëpp nañ génn si MMA bi te ñëw fonk suñ làmb ji nii mooy suñ cosaan suñ làmb ji bi ñu ko fonkee mën nañoo may lu ne dëgg la de du moromi MMA du moromam MMA du dara ma ne nañ bàyyi xel làmb ji te gën koo valoriser mu gën a jóg gën a ñoŋ buñ toppee MMA bi dinañ yàq làmb ji te bu yàqee làmb ji sama dina gën a bëri ci réew mi dëgg la de te ndaw ñi dañoo sonn yaa ngi dégg loolu laay wax si làmb ji Cheikh bi bu ko defee dañuy génn wax dëgg neex yàlla dugg ci li nga xam ne moom mooy Chirurgie temps yi mën naa wax ne doon na loo xam ne actualité la ci réew mi ndax faat na fi bakkan ba ñëpp di ko waxtaanee ñàkkoo ci ay kàddu en tant que porteur de voix waaw Chirurgie lañ koy wax mooy ni la yàlla bindee mu dem ba mu mel ne danga koo xeeb nga dem di ko yokk ginnaaw wala yokk kanam damay wax ne ñaari yooyu képp ku koy def bokkul ñun suñu aada réew mii bokkul tamit si ak jullit boo xamante da ngaa gëm yàlla di ko def li yàlla nangu si yow te dogal ko nangu ko te nga jëfee ko te dund ak moom dëgg la de gis nga yaramu doomu aadama lépp loo si dugal te bokkut ci laa wax billaahi li si laa ilaaha illaa huwa di nga ko yëg-yëg goo xamante ni yow rek yaa koy xam dëgg la de la mooy Chirurgie mooy lan yokk kanama yokk ginnaaw pour lan lu bon mënta weesu lekkal suñu lekk yi ne lekkal dugub lekkal fonde rek ni nga bëgg a mel di nga ko mel jër dem si tubaab bi di leen jox ay millions ñuy jël ay mbir di leen ko defal seen yaram yi du ngeen wér te mën na leen a mën naa faat seen bakkan ki si génne àddina nag di suñu jarbaat ñu ngi koy ñaana yàlla yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana amiin yaa rabbi yàlla yëkkati ko ba dëkkaale kaa si mag ñu baax ñi fañ ne amiin yaa rabbi ndax nag jullit moom bu génne àddina ñaan ju baax rek moom lañ sa mën a toftal dëgg la de waaye nag maa ngi conseil sama jarbaat yi ak sama doom yi lii nii na ngeen ko baax baaxul jëmul kër moom lañ xam ne moo ci faatu waaye Chirurgie gii ñuy wax nii li ci dee kenn xamu nu toll dëgg la de yaa ngi dégg wax nañ ko baax lii la yàlla bindee nangu leen ko jigéen daal buy lekk bu suur di naan ba màndi di noppalu waaw nu mu bëgg a toll ko ah dëgg la de ñun xam nañ lekk goo xamante ni muy dugub ji képp koo topp noo bëgg a toll ko waaw loolu looy di si ay Chirurgie ñi lay ñuuxal sa yaram bi loo xamante ni kenn xamul lan la dëgg la de feebar yoo xam ne baleen ko Cheikh bi baaxut ginnaaw ba ñu jógee ci loolu ku ne xam ne gis nañ actualité boo xam ne barki démb la muy diggante Sadio Mané ak Waly Ballago Seck keroog ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané mu ñëw ci terrain bi imprévu la ñëwee nii sax xam nga maak yow jotuñ ci woon wax mu ñëw ci terrain bi ba mu ñëw ci terrain bi ñëpp ñëw nuyu ko waaye ki nga xam ne moom mooy Waly fa mu taxaw la taxaw ci niñ ko gisee ci image yi ba pare mu naan ñëw leen ñu continuer suñu football ñenn ñi rafetlu ko ñenn ñi ñaawlu ko yow noo gisee kàddu yooyu ku wax ne ñëw la ñu continuer suñu football Waly moo wax ne ñëw la ñu continuer image yi nañ ko gisee moom mu ngi taxaw ci terrain bi jotatu génn nuyu Sadio it jotu ko fekki nuyu ko waaye ñi fa nekkoon ci ay heures ñi fa jotoon nekk ñëpp nuyu nañ ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané international yi fa nekk ñëpp ku ci mel ni ñoom Mbaye Diagne ku ci mel ni ñoom ki nga xam ne moom moo dëkk fii nii Cheikh Kouyaté ñëpp jot nañoo ñëw nuyu ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané mais Waly gis ñu ko mu génn ba pare mu ne gars yi ñëw la ñu continuer suñu football après ba affaire bi arrêté waaw yooyu moom comme man wax dëgg yàlla man moom waxtaanuñ ci man a yow waaye man damay seetaan actualité ñàkk nuyoo googu mën naa am sa nuyoo si biir xam nga nit ki doo xam lépp te image yi li mu lay wan rek moom ngay gis waaye la xew sa biir teere bi ak la xew sa jotaay bi mën naa am sax xamu ko nuyu na Waly wala nuyu ko Waly nuyu na Sadio Mané wala nuyu ko image yi li ñu lay wan mën naa am sax du dëgg leneen xew na si biir te nag ñoom ñaar doomi réew mi lañu kenn ku si nekk waar wa nga nekk yaa ngi ci bay sa waar woo xamante ni ndaanaan nga si yaa suut kenn ku si nekk ñoom ñaar nañ leen ñaanal yàlla fexe ñu gën a jóg
gën a nekk benn bu fekkee ne dafa am lu dox seen diggante ñu ngi ñaan yàlla jubal leen waaye yaakaaruma ne ñoom ñaar seen diggante dara nekk ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo yaru dëgg la Sadio yaru na Wally yaru na te ay jàmbaar la ñu ngi fonk seen liggéey gëm ko dëgg la cheikh bi temps yooyu maag yow am na benn ndombo bi ñu fi doon waxtaanee ndombo bi nag dafa mel ni tey la gën a am importance waaye tey la ko nit ñi gën a bëgg tey la nit ñi nga xam ne wax dëgg neex fa yàlla fu mu ne nit ñi jàq nañ de ñu nekk États-Unis moo xam ñu am këyit moo xam ñu amul këyit fu mu ne nii ñoom ñëpp jàq nañ ndax Donald Trump wax na yàgg naa leen ko wax te ñi ko xam te gëm ko yàgg nañ ko fii jëlee ndomba gaa ngi nii mooy borom ñaari petaaw yi kenn du ko jaxase moom duñ ko jaawale ndomba gi moom genn la moom gis nga nii ñu ko ëwee nii noonu rek la ku ko mën a jël nii rek lay mel amul changement nii rek lay mel secret baa ngi si biir ak ñaari petaaw yu muy ànd damay wax ne sama doom yi ak jarbaat yi nga xam ne ñi ngi États-Unis jamono jii ñu sonal leen lool sonal goo xamante ni métti na witt ñu leen di convoqué ku si ñëw mën nañ la jàpp tëj la ku si ñëw mën nañ la jàpp diport la refoulé la ndomba gii rek moom mooy saafara gi kii moom damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi ko takk sa ndigg buñ lay convoqué boo xëyee dama liggéey kii dama liggéey kenn du la jël si kenn du la wër billaahi wallaahi wa taalaa kenn du la gis kenn du la jël si kenn du la wër képp koo xam ne yaa ngi États-Unis bëgg teraanga rek yóbbu la fa pour nga tere say waajur ñu war laa jàpp wala di la convoqué boo ñëw ñu jàpp la tëj la wala nga ñëw ñu jàpp la refoulé la muy moom la ñuy wax deport si anglais indi la Sénégal ak neen kii damay wax ne képp ku ko takk duñ la gis balay convoqué di la tëj xëyal dem liggéey sama ma lay wax ni sama gars yi nga xam ne jaar ngeen yoonu Nicaragua bi te amagoo leen ay kayit ñëw leen ndomba gaa ngi nii képp koo takk kenn du la teg bët kenn du la wax kaay kenn du la convoqué moo ci gaaw te nag méttiwut képp ku ma wax di nga si jot CP baa ngi di dem partout jug leen seen bopp dugg États-Unis yomb dugg ba États-Unis na di ñàkk fayda wala di ñàkk bopp wala di yaafu sa bopp si wàllu ñaan ba ñu lay refoulé boo ñëwee bu ko fi jooy kenn ndomba gaa ngi nii moom mooy faj affaire bi moo koy réglé ba kenn du la tëj ba kenn du la convoqué kenn du la tëj moom di pot moom tàggoo nga moom kii wallaahi al-azim al-karim ku weddi nag jëlal te damay wax ne li si gën a doy waar mooy képp ku ko jël nag moom kii képp koo jël di nga dox si garanti di nga dox si sécurité di nga dox si ubbeeku du loolu rek de di nga dox si ubbeeku garanti ak sécurité kenn du la tëj bët balay rek laa leen mën a incha allahu taala woo leen ko ba ngeen ko woowee rek am ci dinaa leen bàyyi numéro bi ci suuf cheikh bi ku ne xam ne ne jamono jii nii wax dëgg neex fa yàlla nit ñaa ngi jaay rek jar la wuñu te xam naa ne Mbaye Ray Ndiaye moom waaw Mbaye Ray Ndiaye baa ngi nii ak butéelu millionnaire bi ñoom ñaar ñëpp laay wane kii mooy butéelu millionnaire bi na leer képp ku koy raaye damaa wax ne doo génne si ñetti weer te téew ay million boo ko téewul lépp loo ma si joxoon ma delloo sa xaalis kii moom garanti la butéelu millionnaire ñetti weer billaahi wallaahi wa tallaahi nga yor ay million laa te di nga raw say maas fay boo nekk yaa fay sut butéelu millionnaire mi ngi nii gars yi daw leen jënd butéelu millionnaire ku weddi nag SL werante xuuxaan na moom tekki tubéy jàkkaarloo kii mooy Mbaye Ray Ndiaye gi képp koo xam ne da ngay jaay wala ngay live wala ngay jaay teere wala oto boo xam da nga koy jaay mu të jar foo mënti nekk ci àddina bi wala nga yor société bëgg mu dox bëgg nit ñi di fa ñëw bëgg yëfi di yëkkati ko nit ñi di jàpp ci liggéey bi kii damay wax ne am ko butéel su ndaw si moom laa tuddee ndaamal ndukkumaan lii déggoo génn gone di ko wax ndaamal ndukkumaan li muy damay wax ne Saalum moom lépp lu fa jógee ko du caaxaan moom ndaamal ndukkumaan laa ngi nii ku ko jël di nga lépp looy jaay dina jar bu dee da ngay live alo ji jaay ma dina mel ni tulleeg màlli ku ko weddi nag moom damay wax ne moom tamit si garantie la ba képp koo jël gisoo ci sa résultat ma delloo sa xaalis kii dëgg la waaw te jafewul nag cheikh bi nag am na ñuy sëy ci biir kër wax dëgg neex fa yàlla doom yi tël leen te bu ñu sañoon am ko ndax am na si ñoo xam ne dañuy dëkk ay goro yu xaw a doy waar ak minute ñu ne dégguñu kuy ñeew dégguñu kuy yuuxu te xam naa ne loolu moom am nga ci solution fekkere am doom bi mi ngi nii béjjënu bëy bi ak butéel bii ngeen gis moom lay àndal bala ngay sëy da ngay naan benn góox boo sëyee ba noppi naanaat beneen góox tëdd bu dee ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp dañ koy def maa ngi gën ci alquraani karim doo génn si ñetti weer te jëloo ëmb boo jëlul ëmb ma delloo la sa xaalis kii li ma si jox cheikh bi daal damay wax ne ay garantie la lay jox garantie la damay wax ne nekk ci kër di fa sëy fukki at ak juróom waaw ñaar fukki at waaw fanweeri at ba 40 ans buñ ci jëflante maa ngi gën ci alquraan buñ jëflante nga am doom secret am doom mi ngi fii secret mag ñi la kii secret mag ñi la du secret gune déggoo gone yi nekk si internet bi calli di ko kii secret mag ñi la képp koo jël boole kaal saafara bi di ko naan
day raxas sa biir ba mu set wicc. dëgg la boo takkee kaaraange gi béjjënu bëy bu góor ak bu jigéen la bu dee ku góor la béjjënu bëy bu góor bu dee ku jigéen la béjjënu bëy bu jigéen ñu sox si secret bi oo ko jox la nga takk ko maa ngi génn ci alxuraan doo génn si ñett yoo te jëloo ëmb. nit ñi dem màggal nag wala di dem gàmm wala tabaski jot wala korite jot wala lu nekk xew ci koñ bi di ànd ak seen njaboot bi yaa ngi dégg wax ji nit ñi daa am ay doom yi mokkal alxuraan xam nga benn doom te kër ga nga sëy fu muñ fa lu ne. waaw munoo fay am doom damay wax ne lu ñaan munut képp koo xam ne da ngay sëy te am doom boo ñëwee man ma déclenché ko man. raxas sa biir ba mu set jox la gàllaaj nga takk ko. di nga jël ëmb si ñetti weer boo ko jëlu ma delloo la sa xaalis. est-ce que incha allahu taala. cheikh bi dafa mel ni moo xam ndoxum siti moo xam hémorroïde loolu ay nga ci. waaw. ak kattanu ki nga xam ne wax dëgg neex yàlla moom moo nekk ci néegum sëy. waaw damay wax ne ndoxum siti hémorroïde. ndoxum siti ak hémorroïde. ñett yi damay wax ne góor ñi tëli ñi si réew mi. góor ñi tëli ñi si àddina bi si diaspora bi tout. képp koo xam ne yaa ngi sëy. ndoxum siti dab la hémorroïde dab la. alkubra ngi nga nekk si biti. sedd bi jàpp la ba sa yëf yi di gën a déclenché muy ndoxum siti bi hémorroïde bi jëlal bii rek. waa bitim réew moom xam nañ ko. bii la ñuy wax kubra punkal mi. li gën a rëy maanaam li gën a rëy si yëf yi moom lañ koy wax. kubra képp koo xam ne gaa jël damay wax ne day fañ ndoxum siti hémorroïde ballonnement. yaa ngi dégg wax ji li gën a doy waar nag mooy ndoxum góor man niyu bu faible képp ku ko am si góor loo bëri kattan doo mën a ëmbal. ndoxum góoru man niyu bu faible docteur mënu si dara foofu nag maa ngi lancé défi docteur yi amul docteur bu si mën dara. turu yàlla yu wér ak garabu gàncax yi nga xam ne si réew mi lañ ko jëlee moom lañ ko defaree. képp ku ko jël sa ndoxu man niyu dina dina am ay ferñeent yu wér boo seeyee di nga mën a am doom. nekk góor gu ne léegi nag sa ndoxu man niyu feebar. waaw nga yaakaar ne su ko jigéen nga fekk na si yow la boo ñëwee tàggoo moom képp koo xam ne da ngaa faible. wala ngay dem si toilette bi di am sa feebar boobu nga xam ne da ngay dugg si toilette bi yor sa saabu xaas ŋaas ba daanu. ñëw damay wax ne képp koy def tële daf lay jàpp képp kuy mballu li ñuy wax mballu nekk si duus bi ŋaas ba na këlëb. képp ku koy def laa kii moo ci ay boo ko jëlee billaahi li si laa ilaaha illallaa sa xel mi si jigéen a leen ne kii li muy faj nag li si gën a gàtt rek lañ wax te damay wax ne ndoxam man ni góor bu oyof amul docteur bu ko mën a faj ku wedd na ñëwal jël xol. dëgg la ñëwal jël xol. dëgg la képp jigéen gu ma si jublu si wala góor boo ñëwee wutal ko sa jëkkër boo ñëwee incha allahu taala di nga bëgg sa jëkkër dina bëgg. bu dee fukki minute ak juróom ngay def fanweer di nga ko def bu dee 10 ngay def di nga def 20 loo mën a def boo ñëwee mu doublé ko kii. incha allahu taala. kon cheikh bi dafa mel ni. jëm nañ jeex. ñu daal def li nga xam ne moom mooy tëj. waaw li may wax nag si tëj gi mooy xalwati gi nga xam ne. waa bitim réew jamono bu nekk ñu ma koy sant te ñoom xam nañ ma. xalwati gi jamono bu nekk ñoom ñu si bëri taluñ takk taluñ sangu ñu si bëri. dañ ma koy wax sëriñ bi ñun daal buñ sañoon nga defal ñu ñaanu kurus ñaanu xalwati gi nag 24 heures gaa ngi fi 24 heures. soo leen dégg sëriñ bi ko 24 heures. 24 heures aajo boo mën a am ma faj ko. bu dee kuñ convoqué la. waaw wala koo xamante ne dañ la wax ne dañ lay jël si. waaw wala koo xamante ne dañ lay topp wala nga yor loo xam ne yoon daf koy tere. maa ngi gëñ ci alquran xalwaak 24 heures bu ñu la ko defalee képp koo xam ne defal nañ la ko loo dugg di nga ci génn. loo dugg génn si aajo boo am mën na koo faj damay wax turu yàlla moom du caaxaan. te sëriñ si nekk si internet bi di wax na képp ku si amul turu yàlla. waxuma la ñaaraat waaye benn di nga gis ñoom ñëpp ñu lafu ji dem toggee na li turu yàlla du caaxaan. ku ko si amul demal wóor di góor goo xam ne da ngay topp si gannaaw tarbiyee ko mu jox la ko ba mu wér. 24 heures dañ ciy def xalwatu 3 jours dañ ciy def xalwatu juróom-ñaari fan dañ ciy def xalwatu dañ ciy def xalwatu nag ba 41 jours waaye nag dafa koy jar xalwatu boo ko déggee mooy da ngay bàyyi léppi nit ñi. bàyyi léppi waa kër gi bàyyi léppi soxna yi bàyyi léppi njaboot gi bàyyi léppi nit ñi jàkkaarloog sunu borom di wax ci sa soxla boobu di xëcc turu yàlla yi sell nekk ci ba yàlla may la li nga xam ne moo nga bëgg ci biir xalwati mu leer la nañ nga door a génn xalwati damay wax ne foofu lañ ci toll képp koo xamante ni bëgg ngaay falu nekk président wala ministre wala doon buur xalwati yooyu la ñuy falee gaay te képp koo xam ne ñu ngi jëflante yow ci xalwatu yooyu xam nga ci dara lii nag moom laay tëjee di wax ne yàlla def jàmm ci réew mi
yàlla nañu yàlla defal jàmm joo xam ne ñëpp dinañ xam ne lii jàmm la yàlla nañu yàlla defal joo xam ne jàmm joo xam ne ñëpp dinañ xam ne lii jàmm la ñëpp nangu ko te ñu respecté mag ñi te ndaw ñi respecté mag ñi respecté ndaw ñi ñu doxal Sénégal jëm ci kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu